3 bi diggante Daara Jolof ak Touba fii ba léegi nag ñoom mënuñu xam ana lan moo tax ba tey mënuñu am courant ndax nag ni ko waxee sànq haute tension bi traversé dëkk bi jege sax seen taax lool te li ci gën a tamit doy waar muy dafa dem ba ca forage bi alimenté forage bi ndax nag mooy doxal forage bi nga xam ne moo leen di may ndox foofu ci dëkk bi étudiants yi seen bopp sax ñoom bu ñu nekkee ci vacances jamono comme ni jamono ji ak élèves yi mënuñu fexe ba dugg ci maanaam internet te mën a waxtaan ak seen i naataangoo ndaw yi nekk ci Sénégal ak feneen ci àddina bi leneen tamit ji xale yi amuñu ba léegi formation ñu ngi koy jàmbat amuñu tamit ab xëy loolu xëy na du ñoom rek waaye mën nañu jàpp ne tamit jigéen ñi tamit bëri nañu lool ci ñoom ñu ngi xaar ay financement yi leen digoon boobu ba léegi te tamit ci fàttali Mbacke Jolof nekk na dëkk bi nga xam ni ku tedd ki maam Maram Mbacke nekkoon na ci dëkk boobule foofu ci Mbacke Jolof te tamit ni nga ko waxee mu nekk dëkk bu gën a mag wala bu bokk ci yu gën a mag ci biir département de Linguère ba sax métti woon ndaw yi lool ba ci élection yi ñu weesu ni sax boo ko xooloon ci bulletin nul bëri woon na fa lool ñoom ñu ne ab façon la daal ngir wane seen bopp sëñ Babacar. Alou Seynou Diagne ca Louga.